billahi wallahi wa ta'ala katastan day taw sidina Muhammad duma yo boy danga billahi wallahi wa ta'ala duma billahi wallahi wa ta'ala katastan day billahi wallahi wa ta'ala duma billahi wallahi waa ji ngeen di gis nii ki mooy Dof Nday nag dafa nekk benn rapport bu xaw a doy waar bu nekk si rap bi te vidéo bi rek firndeel na ko vidéo bi nag kii di Dof Nday moo ko posté ginnaaw ba mu jàppee benn waay bu mu ne dafa doon tëj vitre oto choqué na internet yu bëri lii laax loolu muy degré de violence bi ñu di subir te Dof Nday nekkul koo xamante ne lii étranger la si parce que Dof Nday avant muy dugg si rap bi agresseur la woon dem na plusieurs fois lii di kaso waaye jamono ji dafa reconvertiru nekk rappeur waaye aussi lii di nervi pouvoir bi fi nekkoon à plusieurs fois dégg nañ ko si ay vidéo muy menacé lii di opposition ba sax manifestation su amee da nga koy gis mu génn si mbedd mi waaye mel na ni acte bii mu def ginnaaw bu mu paree def concert am mooy l'acte de trop parce que internet yu bëri nu ngi taxaw pour ñu arrêté ko degré de violence bi ñu gis si vidéo bi dafa ëpp soo xoolee yëre Dof Nday da nga siy gis dërët ba bëri waaye ak nu mu tantee daw da ngay gis ne kii gaañu na te lii yoon su duggee kii di Dof Nday doom naa ne autorité judiciaire yi dinañ ko arrêté même nag mooy mi nu ne laaj seen xalaat si mbir mi parce que lii di autorité yi war ñu bàyyi impunité di law si dëkk bi sinon rek ce sera le désordre ñu ngi laaj seen xalaat nag à travers le commentaire bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi sur ce ñuy waxante ba beneen sur 2K Dakar